nga xam kenn ku ne nan nga war a weccoog moom cër boo ko war a jox pour nga war a moytu yoon bi lay yàqal parce que yoon bi lay yàqal da lay nite di loo te tekki dafa war a ànd ak nite problème boo gis solution bi moo ko jiitu. d'accord problème boo gis solution bi moo ko jiitu. ok kon dañoo war a xool solution avant problème. waaw d'accord problème yëpp am nañ solution avant ñuy doon problème. d'accord parce que bu fekkee da nga bëgg a créer dara il faut nga def maîtrise du sol wala du terrain d'abord parce que réussite nit bu taxaw la taxaw pour moom ba jekk. mais taxaw pour ñi ko wër lépp. parce que boo réussir nga sa entourage ak sa cercle bi yëpp. donc taxawaay bi dafa war a dëgër fondement bi dafa war a dëgër. la première chose mooy yow. da nga war a xam sa bopp d'abord avant nga xam fi nga jëm. ku bëgg a réussir fan la war a jaar ba mën a atteindre ay objectifs am. problème boo gis solution bi moo ko jiitu. d'accord problème boo gis solution bi moo ko jiitu. ok kon dañoo war a xool solution avant problème. waaw d'accord problème yëpp am nañ solution avant ñuy doon problème. ok avant ñuy doon problème. ñu naan lii problème la solution baa ngi fi. d'accord donc fan lañ war a mën a jaar am na suma juumul professeur la xam am na ko ci jot a yëkkati léegi. mooy sa connaître d'abord. d'accord parce que bu fekkee da nga bëgg a créer dara il faut nga def maîtrise du sol wala du terrain d'abord mooy fi nga bëgg a sanc ndax am na fonctionnalité yi mat. ak lépp lu war a tax pour nga samp ko. xam sa bopp. waaw xam sa bopp. te cheminement bi expliqué woon na la ko mooy estime boobu noonu il faut nga def ay étapes yooyu jaar. pour mën a taxaw pour mën a xam. d'abord mooy fondement bi. parce que si tu te connais pas yow boo xamul yaay kan. ana fa la yàlla dugal. fi la yàlla denc li la yàlla dencal. ni nga toll. ci alam bi li nga mën. en état micro ak en état macro. doo war a mën a yóotu parce que da ngay hésiter ak di douter. ci lu ne da ngay ragal doo ñemee. parce que gëm nga borom bi mais wóolu woo ko. d'accord mais pour nga wóolu ko dëgg da ngay xam ne yàlla def na ci yow ci lu mu deful kenn. lan la def ci yow te lu mu deful ci kenn ba nga war a xam sa bopp dëgg mooy yàlla moo jël lu amul frontière mu dugal ko ci lu am frontière. d'accord mooy ruux amul fu mu yem. mu wutal ko limite. mu dugal ko jëmmi nit diggante fii ak fii te pourtant ruux amul fu mu yem. amul temps amul espace mi ngi fi te fii lay nekk. donc yàlla jox na la lépp pour nga doon ko. yow yaa parewul pour encaisser ko wala pour jóg parce que utiliser woo say capacité yi war a tax nga gëm ni war naa mën a doon lii. ngay xool kee naan kee de pourtant am na lee lu tax mu am lii te man aw ma ko nga naan kii dem na ci kaw asamaan si te man xalaatuma sax dem ci kaw asamaan si. faculté yi nga yor moom la yor. li nga mën moom la mën. daf ko cultiver amaana dafa nekk ci environnement ak société nekk ci jotaay bu ko war a mu gëm loo ni moom la. mu gëm ko. moo tax mu ni wala xadd xalaat ni insaan fi ahsani taqwiim. macha allah donc gëmmal sa bopp xamal sa bopp d'abord. mooy première base. mooy nga xam. ak lan soo jugee ci loolu. nga nangu. xam après nangu. nga nangu parce que nangu bi mooy parfois mën nga am lii mais tëlelee. ok parfois mën nga am capacité bi mais doo am moyens yi. parfois mën nga am moyens yi mais doo am capacité. nangu boobu noonu li koy suuxat li tax nangu bi am doole da ngay jël benn expression bi ñu tàmm di wax nga def ko philosophie. mooy qui veut peut. d'accord. qui veut peut. if another will another way. jeex na tant que yaa ngi vouloir tu auras. foofu exemple bi koy confirmer deuxième point bi exemple bi koy confirmer. mooy il faut être. pour avoir. d'accord. nekkal balaa nga naan naam. il faut être toujours pour avoir. balaa nga ne naam. ne fa. qui n'est pas n'a pas. d'accord. donc qui veut peut. mooy deuxième étape bi nga di nangu ne soo jugee ci xam sa bopp tabax bi da ngay dem ci nangu bi mooy génne nga say capacité ak say défaut maximiser say qualité minimiser say défaut xool li la tëg yooyu yëpp mooy yaa ngi def diagnostic bi boo li nga wax daf may indi ci benn bayit bu Sëñ Tuubaa bind ni yaa rabbi in aataytani fa shukru wa in malaka faridan wa sabr yàlla ba ma joxee damay sant mais soo ma xañee damay muñ ba noppi kontaan. waaw mooy nangu gi ngay wax. mooy nangu parce que ñu bari ñàkk nangoo leen dugal ci li nekk. mooy forcé boobu noonu wala dugg ci lu mu war a dugg wala def lu mu ci war a def. mooy ñàkk nangu boobu noonu. maintenant boo nangoo ba pare nga xam. waaw nga xam wala nga xami.
pour doon 4e étape bi. nangu. waaw xami doon. donc benn. mu nekk cheminement. kon réussir nekkul rek loo xam ne day tëb rek donc àgg ca mais laaj na ay étape bu ci nekk waroo ko faussé mais war ngaa def la ca war ngir mën a àgg ci beneen étape bi. képp ku tekki bett dof day dof. képp ku tekki bett day dof. d'accord. wala mu doon ab cuune. dëgg la. wala mu doon ku ñuy jéppi. mooy waral ngay gis ñi am ba pare di def naka sulu noonu wala ñu àgg ci yenn poste yi di def naka sulu noonu. parce que tekki bi da leen a dab. macha allah pare wuñu ko. moo tax ñun la boo ci juddoo. juddu bi du sa bàyyee yore milliard de. mooy processus bi la. boo juddoo ci am wala tekki wala xam wala mën boo yeggee ci sommet bi tekk ngay def. d'accord doo am problème mais bu la bettee rek nga doon yaafus. donc boo tekkee jaar ci yoon boo àggee ci da nga naan tekk. tekki ak tekk ñoo ànd. excellent ku tekki te neewoo tekki ga dalaa bett. dëgg te bu la bettee da ngay dof. wala nga fuuy wala nga yëg sa bopp. te yàlla dafa bañ bëggul rëy. moo tax ki tekki dëgg day dal. day xam ni yegg na fi donc li lay dal lool lan la du alal de alal da lay fuuylu. xaalis day génnee jikko. yàqul nit. ban jikko boo yaru woon boo amee xaalis da ngay gën a yaru. mais boo xamadee boo amee xaalis da ngay gën a xamadi. moo tax tekki ak tekk ñoo ànd. tekk mais professeur donc xam nañ fi ñu war a jaar ngir mën a réussir lan la ñu war a mën a moytu ngir mën a réussir. day bari aussi. je te donne un exemple. luñ ci mën a may. société yi bokkul. gis-gis yi bokkul. nit ñi bokkuñu. appréhension yi bokkul. d'accord. japonais sooy wax ak moom doo ko joxoñ. camerounais sooy jënd ak moom doo compter xaalis bi yooyu yëpp saaga la ci ñoom. boo ko compter danaan da nga ko jiiñ da nga ko yàpp. da nga ko jàppee sàcc. japonais booy wax ak moom di ko joxoñ da nga koy joxar bi da nga ko manquer de respect. fii ñun xale yu olof yi ni ñu tàmmee wax par exemple ñaari baat ñetti baat yu ñu wax boole ci ndey. boo ko defee ci séeréer bi wala nga def ko ci joolaa bi mën na la dóor pes. donc li war ci ñëpp. mooy yar. waaw ak teggin. parce que tekki aussi day ànd ak teggin. teggin googu noonu mooy tax nga am benn nekkin. mais loolu noonu yëpp. pour nga réussir ko. pour nga jaar ci. da ngay dem ci base bi ñuy wax nite. muy le capital humain. mooy lépp luy soft skills. lépp luy leadership transformationnel. lépp luy santé mentale. lépp luy estime de soi lépp luy confiance en soi. développement personnel boobu noonu. nga peeg ko. da lay dimbali nga mën a moytu. nga xam kenn ku ne lan nga war a weccoog moom. cër boo ko war a jox. pour nga war a moytu yoon bi lay yàqal parce que yoon bi lay yàqal da lay nite di loo. te tekki dafa war a ànd ak nite.